Voilà, liguey mbaw bi yombulon ndax ci bir ndox lañu tabax mo demé di wuti fondation après études géotechniques nek ndox mu doy war la ñu falé voilà ñu def suñu mënine quoi voilà c'est comme ñu ñoss ñu wara sékkal mo def prélèvement ndox yi ñu yobuko essai après lañu soko jox résultat ci kaw résultat yi nak lañu soko def liñu wara def ba egg fiñu tollu ni mais yombulon waaw motivation bi mom comme nima ko neex di waxe rek moy bo ñu joxe neegu ñax ak immeuble bu gëna mag ci aduna motivation bu ñuy taxajuk mo fi ne ba légui dal ndax tay défar Sénégal mo ñu taxajuk comme bon Sénégal luñ ko défalul rek moy dañ ka mënul mais lepp lu mérite mo lo moy motivation bi nga xamné mo ñu engagé citoyens sénégalais yépp la ma dafa nek kenn tamit ci ñom la voilà dañ ko yégal ba deux étages yéne mais il fallait ñu def benn ba paré benn bi su défé ba nit ñi apprécier fuñ tolli dañ ñu renouveler confiance na tay ko di wax ni dañ ko yégal man ni sa ma ak yow ñoko yégando donc ça veut dire que ko la wara jox dara wax ko sa kanam rek moy ça veut dire yéné na la alors ñun dañuy continuer acharnement bi ñi amone ci liguey ci lañu nek di continuer di jema satisfaire client yi mais ñun satisfaire tamit suñu bop en tant que nit mais en tant qu'entreprise voilà des ñu ci am impact yu mag dal taxé nit ñaan ñewul ñu denk seen yef non secret bi moy voilà lu la ñu dello li yalla mom ñu dello koko li nit mom tamit ñu dello koko monom nit ñi lu amuñu lu seen yef voilà nit su mënon def li ki mako jox su mënon def li duma ci wo yaakar ci man la motax man nak bañ ma yaaka ñu yaakaré ci man nak la am ñene ñom may ma ñom ño bok def liguey ñun ñep ñu tégenté yaakar après xamna ni def rek mo fi seuss mais def ko nimu gëné ak nimu baxé ak nimu yaggé manam mu diré dans le temps lolu mais voilà servir Sénégal momo taxaju voilà Sénégal ñep samay client la voilà man seen dom la mais ñun ñep samay client liguey bi may def mom suma sañu ñep jaar samay loxo liguey boba nak dañ ci am contenté bu mag ndax tay man mi dekkon dougal delu ci da nañ def ay kilomètres pour dem liguey wala jogé Sénégal dem Touba rek xam nga lolou déjà liguey la comme bok suma nekké biir Sénégal wa Sénégal wo man na ñëwal matam wala ñëwal kédugu pour man ab doxantu la ndax té jogé Sénégal dem wori ko mbéd ma yo wori ko ci all bi mo gënon na metti comme bok fi Sénégal da melni ab village rek dañuy mëna joggé fi dem fenen mais fuñ ñu wo rek mom bu fa condition yi téggé ñun dañuy di suñuy condition ak suñuy moyens mais fo condition yi tégué mom nañ fa taxaw comme niñu taxawé bir palais comme niñu taxawé kër ga gëna mujj Sénégal way moy comme niñu waxé non rek kenn mënul il faut être entouré de bonnes personnes man tamit ma respecter nit ñi ma nekkal respecter sama engagement kenn ku nekk def walam lolu rek la mais amul leneen amul secret amul leneen ndax té journée bi nga nekk France journée rek la nga nekk Sénégal journée la comme bok journée bi lañuy jël utiliser ko numu waré fu nekk nak ay nit ñu bax ñam na ñoom dañuy kay gisé plus que moi ndax té ñima nekkal ñima sekkal lima ci acharné ñoom da ngay gis ñoom acharnement bi seen bo sama wop ndax tay dañu gis ni Sénégal voilà série Sénégal mo ñu soxal té gis nañu réew mi depuis temps bu bari quoi da nek di souffrir voilà ñun doomu Sénégal ñun ñoo souffrir lo Sénégal ndax té ciori day bari lool jappal bayil ki defal na ma li ma defal baxul ak bëgg lolu nak dañu bëgg jël capter lolu yépp dajalé lolu yépp nga dem moy mbébétu nit ñi alors ensemble ak nit ñi tamit ñu trouver une solution ci liggéey bu mu mëna doon nak en particulier suñu liggéey bi ñi def ni